asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp ni ñu bàyyi xel ala kulli haal ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp gi ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbooloo ñu defal ñu yiwu àdduna ak wa alaaxira ala kulli haal seen jotaayu asraar ki leen ko defal seen mbokk sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar tey ñu ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo dañ leen joxaat secret bu am solo bu jëm ci wàllu ubbeeku ci alali àdduna yi incha allah ak xabul goo xam ne day ànd ak jàmm day ànd ak mucc ak jàmm incha allahu taala mu nekk nag loo xam ne lépp alquranul karim la incha allah ak tur yàlla incha allah kon balaa ñu cee ñëw rek ñu ngi sàkku ci mbooleem mbokki dongo daara yi nga xam ne ñu topp mbokk ñu topp yëpp rek di toppee alquran tey fas yéene yàlla di ñaan yàlla muy fas yéene aju di ko jaare ci alquran ak tur yàlla ñu ngi ñaan képp koo xam ne gën nga ci jëlaay mu abonné yéen ñi abonné itam ngeen aimé vidéo yi te di ko partagé ndax loolu mooy may doole seen bi ala kulli xaal kon ñu ñëw ak yéen ci leeral ko suñ kem kàttan faida liman arada an taftaxa lahu abwaab al amwal wal qabul wal iqbal ma salaamati wal xaafiya tadkuru haadihi بعد صلاة الجمعة قبل أن يتكلم مع أحد في المسجد أو في دارك وهو أن تكتب الخاتم وتغلقه ثم تتبع الأذكار وهو maanaam képp koo xam daa bëgg yàlla ubbil ko bunti alali àddina yi defal ko xabul ak mucc gu ànd ak jàmm na si kar li gannaaw julli ajuma soro bi nag dañ leen ko leeral bisub ajuma lañ koy liggéey weddu itam sax ajuma lañ koy def yëpp dañ leen ko leeral baax gannaaw après nañ leen il xawaatim bi gannaaw ajuma balaa nga wax kenn ci biir jàkka ji wala nag nga dem ci sa biir kër noonu def baax na ba demee nii ngay def faatixatul kitaab ngay sikkar moom ngay ubbee daa sikkar astaxfirullah 100 salaatul fatiha 100 mooy téeméer yoon doog in nag yaa haadi yaa mujjibu yaa rashaqu yaa muhni yaa haadi yaa mujjibu yaa rashaqu yaa muhni ñeent tur yàlla yi day ñeent tur yàlla yu doy waar jëlal haadi lu mu lay jox 20 la lay jox moo tolloog ñaar ko moo tolloog bëdd mujjibu 55 la lay jox mujjibu nga xam ci la yàlla nungoo lépp rashaqu li la jox 308 ci rashaqu ci la suñ borom di wërsëgale ñëpp na ko wax noonu moo nii di 1000 mu nekk ñeent tur yàlla yu am solo moo dëppoo itam ak xawaatim bi leen indil niñ ko ci génnee incha allah nga xam ñeent tur yàlla yëpp dana ci dem nu yéeme nga xam ne xam nga dañuy wax ni ñeent yi dañuy wax ni lu amul wéeruwaay du taxaw te fondement wala mbaar yu mel noonu yëpp daanaka mënta ñàkk ñeent maanaam ci ñeenti koñ yi faw mu am ay poto yu koy téye kon ñeent lu am solo la ala kulli alin léegi muy yaa hadi yaa mujibu yaa rashaqu yaa muhni boo xoolee adadu nafsi bi dala jox 1383 moo tolloog aaya alxuraan bi di fa fattaxna abwaaba samaai bi maa in munhamar aaya bi boo ko xoolee adadu nafsi bi dala jox 1383 moo toll ak ñeenti tur yàlla yi waaw fa fataxna abwaaba samaai bi maa in munhamar moom ngay sikkar yi moo dem ci xawaatim waaye nañ indi boo sikkaree noonu nag bu ci ne 1383 ba pare nga jàng sootul xadri fukki yoon ak benn tamit adadu huwa fii kulli yawmil jumaa nag nga kon ne di ko sikkar xawaatim bi nag ñu leeral ko mu nekk nii xawaatim mu rabbaax la bu doy waar lool waaw boo xam ne boo xoolee dañ ko dëppale ci ñeenti tur yàlla yi ndax ñeenti tur yàlla yi moo toll 1383 moo toll itam fa fataxna abwaaba samaai bi maa in munhamar wax nañ ko moom lañ ci wéree noonu aaya bi waaw léegi ñeent tur yàlla yi yëpp a ngi ci biir boo xoolee kon côté boo wàcce ci adadu bi nekk ci xawaatim bi loolu la jox 1383 tolloog aaya bi xawaatim bi nag tëggin ñu ko tëggee ni day tëggin wu yéeme moo xam ne képp ko jëfandikoo incha allahu taala da nga jigi ijaaba gu kawe sa njort incha allah ndax lu wér a wér la tey lu am njariñ lool la képp koo xam ne daal da bëgg di jëfandikoo loo xam ne lu sell la ci alquran ak tur yàlla yoon wi moom
dina baax ci yow insha allahu taala. ngeen bàyyi ko xel bu baax jéem koo teewlu xawaatim bi ngeen xool bu baax saytu nañ ko bu baax amul benn damm-damm képp ni nga ko gisee nii rek mën nga ko daal di bindee nii insha allahu taala. waaye daal bu neex yàlla képp koo def ku ne doo ko rëcc. xawaatim bi nag wax naa dañ koy takk gi nag mën nga koo def ci jaaro wala nga takk ko wala nga def ko ci jaaro boo xam ne da nga koy takk waxtu wu ne wala téere baat wala téere waaye daal ala kulli xaal da nga koy takk waxtu wu ne nga fexe di ko takk sax àjjuma nag moom ngay def si kar bi incha allah lii lu am solo dañu bañ vidéo bi gudd ak itam ñu nekk ci ay yitte nii ba suñu bopp daanaka dañuy góorgóorlu des ñu de waaye xel mi taxul mu toog lool ndax yeneen yitte yu ñu xaw a tënk ala kulli xaal kon daal nañu wàcc fii kàddu gi rek leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di ñaan képp ko xam ne gan la ci jataay bi mu abonné tey aimé vidéo yi bu dee mi ngi jariñu ci xam-xam bi ubbi xolam di aimé vidéo yi incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.